asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bi ñu leen ñoo ngi leen di jaar xibaar yi dañ koy door ci classico bi nga xam ne war naa am ci diggante FC Barcelone ak Real Madrid samedi bu 16h45 jotee classico boobee xaw ma ku koy wute waaye du doon Jude Bellingham gone gi dina bokk ca match boobee te tey ji xamle na ko ci vidéo bu mu doon def suba entraînement bi Real Madrid di am gone gi di Jude Bellingham dina ca bokk ca Barcelone gone gi di Rafinha dina bokk ca classico boobee ndax tey ji entraînement bi nga xam ne waa FC Barcelone doon nañ ko amal gone gi di doomu Brésil bokk na ca Lewandowski dana bokk ca liste ba war a jongante classico ba dana dugg am déet loolee moom xamaguñ ci dara waaye li wérte wóor moo di mën naa jouer ay minutes waaye nag doomu Pays-Bas bi di Frenkie de Jong moom amul benn sens ngir football ci classico boobee Barcelone nag liñ bëgg mooy bàyyi ko mu faju ba ne peleng doog a dugg ci terrain waaye de Lewandowski ak Rafinha moom mën nañoo bokk ca classico boobee nag samedi la gone gi di Ghilmane Zano mooy arbitré match boobee gone gi moom ca Barcelone la nekkoon waaye dañ koo able muy Ansu Fati jamono ji nag ma ngay dox ci équipe ba mu nekk di Brighton ndax amagul na fa ñetti bi ginnaaw ba mu dugalee contre Aston Villa dugal contre Manchester City tey ji Europa League lañ doon football li ci jàkkaarloo équipe bi di Ajax gone ak Barcelone gi nekk ca Brighton tey ji fa gànn caax yi li ñuy laaj kay moo di est-ce que du Ansu Fati ma ñëpp xamoon mooy waaj a dellu si waaye li ci mën di xew gone gi di Bayern nga xam ne moom la Barça di toppaloo joueur yi ñu aale tey jii demoon na ca Brighton toog foofee ca terrain ba ngir seetaan gone gi di Ansu Fati gone gi di Moussa Konaté di international sénégalais dina dem ci club bu ñu naan Bourse-Foot moom nag jamono ji amut contrat ci benn club waaye ginnaaw bi nga xamee ne Sadio Mané jënd na club bii di Bourse-Foot Moussa Konaté dana dem ca club boobee ki xam ne loolu moo di Cheikh Sylla di seenu président waaye yemut foofu ndax teg na ci ne ñëwuk Sadio Mané bokk na ci li tax gone gii di Moussa Konaté nangu ngir dem ca club boobee di Bourse-Foot 18 doomu Grèce bi moom dem na ca Real Betis muy Socrates ginnaaw ba nga xamee ne amut contrat ci benn club dem na fële ca Real Betis fa lay football ba saison bi jeex xaatim na fa contrat ba juin 2024 doomu Mali bi nekk ca Everton di Abdoulaye Doucouré dana yokk contrat foofee ba 2025 waaye nag du yem ci 2025 rek ndax dinañ ci teg beneen at boo xamante ni en option lay doon bu ko neexee mu yokk ba 2026 contrat bi daal dina dem ba 2025 waaye bu neexee Abdoulaye Doucouré doomu Mali mu yokk ba 2026 toog wéyal foofee ca Everton Michael Olise moom jamono ji ma ngay football ca Crystal Palace waaye li mu bëgg moo di football ci équipe nationale bu Algérie jàpp na ne de looloo gën ci moom te mi ngi ci xalaat bu baax ngir kan mën a dem ci équipe bii nga xam ne moo di Algérie bu Riyad Mahrez gone gii di Nico Williams di rakki ci Iñaki Williams di football ci Atlético Bilbao waaye Juventus dañ koo bëgg donte loolee mën naa bañ a yomb ndax kat gone gi dana yokk contrat ci Atlético Bilbao waaye waa Juventus liñ bëgg moo di fuqati gone gi yóbbu ca seenub club gone gii di De Gea de jege na lool ngir tourné dem fële ca Manchester United donte ba mu fa jugee yàggut ndax kat dañoo jubóowutoon ci beneen contrat ba mu jugee fa waaye jënd nañ gone gii di André Onana moomee nag bu janvier day dem ca Coupe d'Afrique bay xewee ci réewum Côte d'Ivoire li waa Manchester United nag bëgg mooy ku ko remplacer te David De Gea mii lañ bëgg indiwaat signal ko contrat bu gàtt ngir rek nag mu mën a remplacer doomu Cameroun bii di André Onana bu demee ca kan bay xewee ca Côte d'Ivoire Nico di directeur sportif bu Granada bu ñoom Famara Diédhiou tey jii nag dàq nañ ko li ko waral moo di wàllum jënd maag jaay ma muy yor foofee doxu ci dara loole nag moo tax Granada bu Famara Diédhiou tàqali ko gone gii di Nico daan yi de wàcc na ci kaw gone gii di Youssouf Attal moom nag dafa doon naqarlu la nga xam ne ma ngay xew ca Palestine dugal ab vidéo boo xam ne nit ka ca nekk ma ngay ñaan yàlla mu wàcceel bis bu metti ñi nga xamante ni ñoo di waa Israël vidéo boobee la Youssouf Attal dugal ci compte Instagram am loolee metti lool waa Nice waaye it metti lool waa France ñi nga xam ne ñoo yor wàllum yaraki tegginu géré ca France daan nañ ko 7 match yoo xam ne dina ko toog di football Nice nag pare wuñ sax ngir def rappel ngir mën a wàññi 7 match yooyee liñ bëgg moo di bàyyi gone gi mu toog 7 match yooyee loolee nag tax na ba gone gi fii kan bay amee ca Côte d'Ivoire di ñëw du fi footballaat benn match daan bi it wàcc na ci kaw gone gi di Sandro Tonali moom nag dina toog fukki weer yoo xam ne du football moom nag mënoon nañ koo daan luy tolloog ñetti at waaye bokk na ci li tax ñu wàññi ko gone gi teel a nangu gim teel a nangu xam ne man de daana jouer teel a nangu nag day yombali duma te teel a nangoom googee tax na ba daan nañ ko luy tolloog fukki weer du ko football moom nag loolee tax na ba Italie buñ demee ca Euro bay xewee ca Allemagne ci atum 2024 moom Sandro Tonali du ca bokk président bu La Liga di Javier Tebas tey jii de yëkkati nay kàddu moom nag ci coach yi lay wax xam leen na ne coach yi de dañoo war a wàññi daan yi ñuy teg seen kaw ndax buñ amee lu leen métti ci arbitre yi ñu koy mën a wax ndax kat Carlo Ancelotti matcham bi jàll mu doon ci jàkkaarlu équipe bii di Séville nee na arbitre bi li mu arbitré dara baaxu ci waaye day bañ a wax ñu koy tegi daan waaye it coach bii di Xavi bi muy def conférence de presse li mu xam le moo di loolee ànd na ci Carlo Ancelotti ndax Espagne googee loo fa wax rek jëmale ci arbitre yi danañ la tegi daan mbir mu doy waar nag moo am ca Manchester United ginnaaw bi nga xamee ne seen match bi ñu doon jàkkaarloo Copenhague André Onana doomu Cameroun dafa génne penalty ca feetan ba gone gii di Alejandro Garnacho di doomu Argentine nag da koo def ca compte Instagram am waaye nag def ca kaw ñaari dëngin yu rëy golo yooyee mu ca def nag tax na ba ñi nga xam ne ñoo yor Premier League bi tijji nañu enquête ngir rek xam ba xam Alejandro Garnacho mi dafa jublu woon a tuutal wala sax di xeeb jarub ki nga xam ne moo di André Onana waaye André Onana nag wax na ci mbir moomee lim xam le nag moo di Alejandro Garnacho dafa def loolee rek ngir wane doole ak kattan gi nga xam ne équipe bii di Manchester United am nañ ñu tëj xibaar yi ak doomu Égypte bi di Mohamed Salah nekk ci Liverpool moom nag mu ngay wéy di battre ay record moom nag jamono ji mooy joueur bi nga xam ne moo ëppalee bit ci compétition européenne ci club anglais yi amul benn joueur bu nekk ci club bu Angleterre bu mas a dugal luy tolloo 43 bit jëm ci compétition européenne Ligue des champions Europa League wala Conference League jamono ji
ji am na ca 43 bi loolee nag benn joueur buy football ci club bu nekk ci Angleterre mës koo amal li ko may nag mooy bit bi nga xam ne dugal na ko tey ji bi ñuy jàkkaarloog Toulouse loolee nag Europa League la waaye Europa League match yi ci amoon yëpp nii la demee Conference League yi doon na am match yi ci am yëpp yi résultat yi mi ngi nii xibaar yi buur na mbokk yi cant ak ngërëm ñeel leen xanaa fàttali leen ngeen abonné bës cloche de notification bi nga xam ne luñ dugal kenn du leen njëkk a jot jaa ngeen jëf